بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إخوة الإيمان والإرادة أحييكم تحية الإسلام وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بوكي نيغي لين دي نيو دي لين سيار ci bisu aljuma bi waaye ñu ànd nag yéen benn silsila bu ñuy waxtaane bu mooy diine ñu fàttali leen ni waxtaane woon nan ngëm-ngëm te mën ta ñàkk ndax ku gëmut la muy jëf teguut ci baas ñu naan ko iman waaye ginnaaw gëm nag appliqué li nga gëm kooku la ñuy wax ibadaat yi nag ba ci jëkk ndax mooy saxal wérug ya ci des mooy laab loolu laa tax nu waxtaane woon ajuma ji weesu laab waaye tey nag li nuy waxtaane mooy njobbaxtalu jaamu yàlla yépp mooy li nga xamee ne daa mel ni bopp ci jëmm boo ko daggee jëmm desatu fa loolu ñu di ko wooyee julli moomu kon mooy boppub diine fu mu nekkatul diine amatu fa te farata la joo xamee ni yàlla moo ko farataal ci jullit yépp mi ngi ko farataal ci atu ñaareel ci gàddaay ba déedéet avant gàddaay ci biasa di ko yàlla yónnee mu mel ni ci weeram lan nekk muy weeru rajab bii mooy anniversaire julli ci ñaar fukki fan ya ak juróom-ñaar ñu naan ko al israa wal mi'raj julli moomu nag daa am solo lool soo xamee ne war nañ koy waxtaane waxuma duggaguñ ci jàngale julli waaye nu waxtaane am solo gim am solo ndax moom kat ak leer la goo xamee ne yàlla moo ko wàccee ñeel jullikat yi waaye daa doon nag mi'raaj xam nga mi'raaj bii nga xay mooy kiimaan gu toll nii Seydina Muhammad tëdd ba guddi sa borom ni ko pëkk ni ko sa borom la soxla xat baata yuxriqu tibaax ba bëtt juróom-ñaari asamaan jóge baytul muqaddas dem ba jàkkaarloog borom dellu si mu yéem ñépp ñu jox ko fa julli moomu nag saa boo ko defee yow mii doonul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kero am nga mi'raaj ndax dafa mel ni yàlla ubbiloon na la audience nga toog ak moom bakk ko kañ ko ñaan ko kon julli ci boppam farata la joo xay mi'raaj la doon ci ab jullit mu yëg ko ak yëgu ko waaye yàlla xëccaloon na ko fenêtre di ko diglu mu tàmbale ko ci alhamdulillah ba ca wala daalina bu waxee yàlla am na ci cër sédd ko ca cër julli kon ak leer la ndax wax nañ ne boo ne alhamdulillahi rabbil alamin yàlla ne sama jaam bi di tagg na ma nga ne rahmaanir rahim mu ni bàkk na ma maaliki yawmi diin nga ne ko iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in signé nga contrat yow képp lay jaamu yow képp lay bëgg sa ndimbal ihdina siraatal mustaqim nga ñaan ko mu teg la ci yoon mu ni sama jaam lum ñaan may naa ko kon ak julli ab waxtaan la diggante jaam ak boroomam yowmal xiyaam it day doon ak leer goo xamee ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee diggante jaam la ak boroomam te mooy ñaareelu ponk ci lislaam waaye daa am waxtu wuñ koy def inna salata kanat ala almuminina kitaaban mawqutan yàlla nee na julli farata la ci jullit yi waaye daa am waxtu feneen fa nag mu ne la protège la ab jullikat dëgg yàlla da koy aar ci defu ñaawteef inna salata tanha anil fahsai wal munkar julli day tee nit ki dugg ci fahsa jëf ju ñaaw waaye wal munkar day teet mu def luñ sit te julli moom la yàlla di jëkk a seet bu doomu adama wàcceeb liggéey bu julli baaxee leneen lu kon yàlla gëm na ko waaye bu julli baaxut lépp loo defe ni jub na fa yàlla jubut jullee mooy li nga xamee ni mooy li nga xamee ni moom la yonent bi mujj a digal aw xeetam di loo xamee nag la ci yonent bi wax ci ngënee la mooy man jaa bihinna walam yudayi minhunna shay'an istixfaafan bi haqqihinna kaana lahu inda allahi ahdun an yudxilahu aljanna julli juróom a ngi nii ci seen kanam ku ko def nam ko waree
yàlla nee na ameel naa la borom àjjana ëllëg ki ko ni defewut nag nekkatul ci contrat bu neexee yàlla mu yërëm ko waaye bu ko neexeet mu fayoo ko ak moom yonent bi waxaat ni ndax kenn ci yéen boo xamoon ni daamuk dex ci buntu këram bis bu xëyee ragu ca juróomi yoon ndax dana dese tilim ñu ni ko déedéet mu ni noonu la julli juróom mel du bàyyi ak doomu aadama bàkkaar julli moomu yàlla def ne mooy xàmmekaayu nitu muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni simaahum fi wujuhihim min asari sujud julli ak tudd yàlla la te yàlla nee na man arada an sikri fa inna lahu maisatan danka wa naxsuruhu yawma alqiyamati ama ku fi won ginnaaw sama zikru muy sama tudd gii di julli bu yowmal sa àddina dana métti te bu yowmal xiyaamee dañu lay fang nga ñëw doon koo xamee ni dangaa ñëw silmaxa kon julli moom la yàlla wax muhammad ni ko wa amur ahlaka bis salaati wastabir alayha la nasaluka risqan wala aqibatu li taqwa digalal sa nit ñi nañuy taxawal julli laajuma la wërsëg ak ragal yàlla rek mooy mujj gu rafet seexul xadim mii andi na lu wér ci nit ki xupp ko ca la koy fekk ci julli ndax yàlla nee na waylun lil musallina lasiina hum an salatihim saahuuna tuskare ñeel na jullikat yoo xamee ni dañuy sàggane julli waxul fii salatihim kon mu garaaw ndax ku mënta julli kon yaa ngi problème waaye ku koy sàggane mooy koo xamee ni du la fàttaliku doo ko jox gëddam an salatihim ca seeni julli saahuuna dañ koy sàggane yàlla wax ci làmmeñu waa sawara bañ leen di yedd lu leen dugal ci lii ñu ne lam nakku minal musallina dan daawut julli kon loolu lépp ma salakakum fi saqar qaalu lam nakku minal musallina dan daawul julli Sëriñ Tuubaa nag nee na i'lam bi anna salawaati al xamsa faridatan qad an wuqita labsa bi sikri wa sunnati wal ijmaa'i wa man yakun minha ala imtinaa'i jahdan laha fa huwa kal murtaddi fil hukmi yustataaba jiimal addi xamal ni julli juróom farata la xat an daa dog du kenn wérante wut ñu naa kii nee na lee kee nee na laa bi sikri wa sunnati wal ijmaa'i alquran sunna ak daje mbooloo mépp nee na la salawaatul xamsa faridatun xat an farata la dëgg-dëgg te it mu ne la nag koo xamee ni wa man yakun minha ala imtinaa'i jahdan laha ki weddi ni farut ba tax julliwut fa huwa kal murtaddi moom nit ku tuuba doonub jullit baag mu murtatayam c'est grave fil addi yustataabu jiimal addi nes ko tuubloo yetti yoon fa in yatub yutrak wa in lam yatubi taqtulhu bi sayfi sariatu nabi عندي سؤال في موضوع هذا. نعم. ما حكم الإنسان الذي يصلي لكن صلاته لم يمنع أن يسرق أو يشرب الخمر أو يفعل الزنا، ما حكم هذا؟ أن هذا الإنسان نحن نسميه مسلما ولكن على قاعدة الإسلام. ما دام الإسلام، ما دام النبي، ما دام القرآن قال إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر، فالذي يركع ويسجد إذا لم يكن له آثر السجود آثر الصلاة في أخلاقه فهو أيضا يجب أن يطلب منه أن نقوده إلى أن نخاطب عقله ونعاتبه، لأننا لا نستطيع أن نحكم خير الظاهر، ولكن الباطن في يد الله وهو ولي الأمور وهو العليم بذات الصدور. maanaam mbokk mi nee na doomu aadama bu nit jullit la te dana njaalo dina naan sàngara dina def jépp ñaawteef en tout cas ma ngay julli luñ koy jàppe ab jullit lañ koy jàppe ndax sañu noo génne kenn ci diine yàlla ci waaye mën na sukkandikoo ci aayo yu yàlla moo ko wàccee nit jullit buy julli te julli gay dëgg dana ko tee def bépp ñaawteef kon kuy julli man ngaa defal sa bopp burhaan examen ndax est-ce que jullit laa dëggantaan du caagéen maa ngi sujjóot te rukkoo de li ngay mën a la nga yaye sa bopp xam baa nga sa bopp yay la ba nga laajee ndax jullit laa dëggantaan mi ngi feeñ ci ndax man li julli di tee def li julli di tee am lépp feeñ na ci man wala feeñut ci man bu fekkee nag ni seet nga ni sa julli gi doxul sa digganteeg ñaawteef
da ngay sport waaye julli woo noo ngi jégalu ku baax loolu la moo tax Sëriñ Tuubaa ni la ki ko weddi jaxdan nga xëy daa weddi ni julli wërut kooko ku mortu tayam dañu koy woo bu ñëwee ñu tuubloo ko li mu wax yetti yoon bu déeree ca lam wax taqtulhu bi sayfi sariatu nabi sarial islam dafa rey kooku bu ñu yoroon république islamique am koo xëy nee na julli wërut te tuddoog jullit des na ko wedd miim loo des na ko tuubloo yetti yoon ñii ni ñetti fan waaye lu mën a xew jiimalaat bu fekkee nag ni wéy na ca lam waxam taqtulhu bi sayfi sariatu nabi jaasi lislaam a koy rey mu ne walaysa te buñ ko reyee walaysa yuxsalu walaysa yukfanu wala lahu salaatu laysa yudfanu fi lmuslimina fal imaamu yursilu saxsan yuwaarihi wala yustaqbalu bayt alali bi wa maalun yaxsulu fi bayti maali lmuslimina yujalu mu ni kooku lank ni julli wër bañ rey ko buñ ko reyee diisu ko sang diisu ko sang diisu ko rob fa ñuy rob jullit ya imaam it du ko jiite dañuy seet rek waa joo xamee ne ju ñàkk solo la ñun ko demal nga jullee ko aw yaramam it des koy suturaal ci rombu mbedd mi waaye diisu ko du tee nag bàmmeel ba danañ ko wutalub jigéen ndax xàmmikaay ndax ak li muy dëng-dëng inda suyooxi muslimu ñëpp d'accord na ne jullit la njéem waxoon na ashhadu an la ilaha illa allah muy ne la ko ñaareel ka nag wa man aqarra bil wujubi wamtana min fi'liha wala lahu usrun yaqa fa innahu mu'aqqarun hatta yaji waqta salati li qabulin qad ruji sammata yu'maru biha aw tabqa min ad-daruri rak'atan wa yabqa min ghayri ma fatihatin wal i'tidal li ajli sawni damihi bila nakal fa in aba qatalahu sul amri bi sayfi haddan duna qatlil kufri mu ni ki ni julli war na waaye nag mu lànk julli nes ko bàyyi ba julli jot di ko soññe di ko soññe ba julli jot waxtu wi jot ñi di ko fàttali ko ba la des ci waxtu wi lu dul julli benn raka desu ci nag nga xëy duróor yi moxtaar jeex na duróor yi jeex luy tolloog nag rakaatun waati daal doo nga des ci nañu jël armo jëm ci moom di ko rey te walaw tana dama bu réccu woon waxaa laa faalu ni bàyyi leen ma julli fa lay sa yuqbalu di su ko tax nangu kon lañ ciy déggee taariku salaati xaa in la dafa wor farata yàlla la joo xamee ni nii ma la ko waxee moom la yàlla jëkk a wàcce jaamuloo ko yaram mooy la muy jëkk a xisaab ab jaam ëllëg yowmal qiyaam bu demee ca boroomam te it bu baaxee lépp baax na waaye bu baaxul leneen lu baaxate amul njariñ yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ki nga xamee ni si dafa lanka julli te weddi ni julli farut dañ koo war a rey ki nangu ne war na waaye nanguwu koo def nañu ko topp ba julli jot bu fekkee ni si taxul mu dëpp ca la mu waxam nañ ko rey te bu nee sax bàyyi leen ma ba def ko bus ko nangu kon lii nga xamee ne mooy ibaada bii ñuy tuddee salaatu daa taxaw maqaama rasi fi saati ni bopp mel ci jëmm ni la mel bu bopp amatul waxoon naa la ne li rek nit da koy ñàkk ñu koy tuddee handicapé loolu waaye ku ñàkk bopp moom robee ci des kon fàttali gi ak itteel gi nga xëy noonu la itteeli ci lislaam ab jullit bis bu nekk juróomi yoon yi ñu ko julliloo ñu ni ko mel nga ni ak dexa nekk ci sa buntu kër boo ci dee raggu juróomi yoon sangu ci juróomi yoon doo dese tilim te julli juróomi yonente bi nee na noonu la mel du bàyyi ak jullit bi koy def mu dese dara bàkkaar kon loolu mooy li nga xamee ni tey moom lañ indi ci ibaadaat te mooy yitteel gu julli yitteel ci lislaam xaj na bu ëllëgee danañ ci mën a gën a ñëw nag sori gën cee sori ba dem ci julli juma luy tax mu war nit ak nu mu itteelee ci lislaam ak salawaatul aydayni yi nga xamee ne du ñu doon ay farata ak nawaafil yi nekk rawaatib ak yi nekk masnoona yu doon yëgut ci boobu daraja ak yooyu ndax lu ñu war a waxtaane la waxtu wi nag jot na te loolu mooy li nga xëy moom mooy lii xutba bi ëmb ñuy nuyu ñëpp di leen siyaar wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu